waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. fay naa la yaa booy maa ngi sant yàlla bu baax alaaji waneegul boppam chaque jour ma wax leen ko si làmb Zarko daa tardé si làmb barki Seydina Mohamed du moom ak booy yi mbëri mag yi ci kaw la ñuy ñaan nag ñu jël ñu làmb ji mën a neex xam nga ne Zarko mooy làmb mbëri fii mbër bu ko fi bàyyi rek da ngaa ragal dañ jël Zarko bëreeg moom loolu mooy dëgg barki Serigne Touba. Niang bu Ndaw su ko jàppee combat bi jeex ñu gis Zarko jàppante. barki Serigne Touba jour bi muy jël combat bi la ñëw ba sama kër. nongo ma ne ko mu ne ma Niang bu Ndaw bu ma ko jàppee du rëcc benn jàpp la mu jeex te loolu confirmé benn jàpp la mu jeex na gaa yi ñëw jël ñu bëre. comme ñaan waaye ku ci mel ni Lac de Guiers ay Gris Bordeaux bu ñu daawee dañoo tapet nañ ñëw ñu bëre. est-ce Zarko waratul bëre benn booy ci kaw lañ war a jël bëre mu neex bu weesoo loolu maa ngi sant sama yaay bu baax. ah. Zarko jot na loolu du sax lu ñuy wax yéeg na yéeg ba pare moo si des te day yéeg Zarko gi noonu. Zarko ngi noonu Aïssa Zarko mi ngi noonu ndeysaan. Zarko rek la ñuy toog Zarko jàpp rek la ngay ñaan Aïssa Zarko ngi noonu. Zar rek la ñuy toog kese. daw na Aïssa Zarko ak Bébé Diène taxaw na. Zarko ak Bébé Diène taxaw na Aïssa maa la ko ñamal. mbasa waay lan laa la wax waxoon naa la 17h ba 18h moo ko moom mais 19h bu jant bi duggee waxoon naa la ko dama la ko waxoon sa combat ma wax leen ko del ñëw si man vaar xam naa ko kuy bëre ak moom xam looy am 17h 18h mais 19h moo ko mën ñemewu ko tapet la ñemewu lu metti boy ñun ay góor yi dëgg de barki Serigne Fallou boy nga nag mais jégal naa la dégg mais di la ñaanal nag boo amaatee beneen combat yàlla na yàlla suñu borom may ndam kontaan naa seen torop Aïssa ñëwal Aïssa ba tey Aïssa nee naa la Aïssa Zarko Bébé Diène taxaw na Aïssa Zarko ak Bébé Diène taxaw na Aïssa avance su Lac de Guiers bu amee avance su Lac de Guiers xëy na mu changé tuuti. d'accord waaw kon jot na Zarko yëg. ah mais dafa jot Zarko moo ko fi bëgg a kal rek di nax boo yi di leen daan rek non daf ko fi kal rek moom fii rek la ko kal waaw di jàpp boo yi par benn di daan mais quand même mën na jéem a yéeg xool beneen yoon boo xamante war na cee jaar gën a évoluer parce que lamb tamit loolu la il faut ngay xool ñi am expérience aussi comme que yaa ngi daan ku daan da ngay yéeg ci kaw loolu moo lay lamb mais bu dee dafa bëgg di daan di toog fi mu toog day xaw a doy waar wala am muut loolu. Modou Lo it loolu la nar di. 24 heures du combat wu Zarko Niang bu Ndaw ñu def benn information ni que Zarko ak Bébé Diène taxaw na
ñu dégg ko ci lamb lu mu la def en tant que. ah non Bébé Diène ak Zarko sa garaawul parce que Bébé Diène bokkul ak Niang bu Ndaw comme fu mu dëkk bokkunu dara loolu garaawul li gi doon garaaw mooy bi nu joxee information comme quoi Jackson jël na combat Zarko loolu moo doon garaaw mais bu nu nee Bébé Diène la jël avance am kooku du dara kooku wàññiwul dara mais découragé wul Niang bu Ndaw bëri na mais daal li mu séntu woon ci Niang bu Ndaw gisuñu ko. Niang bu Ndaw fu mu jëm fi mu taxaw rek lay taxaw. waaw mu am beneen combat parce que Niang bu Ndaw mbër la. te xale la te ay moromam mënuñu ko. xëy na ki ko daan da koo gën ëpp expérience. da koo ëpp expérience rek mais ñi si des ay moromam mënuñu ko ah moo tax mu bëreeg Zarko. mais selon vous Zarko nan lay daanee booy expérience la wala doole wala da leen di ëpp xadaat. expérience baa ngi ci dàq bëree ngi ci. waaw dàq bëri moom boo xoolee combat yëpp bëri la daanewul benn ay dóor doonul kenn da leen a jàpp ñoom ñëpp daan leen bëre ni mu daanee Diène Kaïré bëri la ni mu daanee Ada Fass bëri la Mbaye Guy gi bëri Baye Ma ñoon bëri la ko daane tey jii it gis ngeen benn yoon la jàpp combat bi jeex waaw loolu bëri la bëri la de dafa bëri day bëri Zarko ba mu tukkee ba ñëw la xam ne bon léegi il faut mu neex la ci làmb ji mu xam fan lay jaar na bëre xale yi bu bëree xale yi daan leen mën a neex la. Zarko dafa am facilité si biir géew. waaw dafa miin géew mbër day miin géew boo yàggee di bëre et puis Zarko mën na bëre 5 combats ci at mi comme ni mbër yi di toog. Zarko ñaata la defagum ñaata combat. amagul ñaar. non ren. ren am na 2 ak bii. ak beneen. Diène Kaïré daan kii. Ada Fass daaw la. Ada Fass rek day ci bëre daaw 2. waaw mais waa déet bi yoon dina bëri lépp 2. bii dina mën a bëri 3 ba 4. bëreegum na 2. yeneen 2 xaj na fi. père nouvelle génération bi nan nga leen gisee gis nañ si teew yaa ngi leen di invité macha allah gis nañ ni am na ñoo xamante ni combat yi nga combiné gis nañ ni combat yaa ngi ñëw mais nan nga leen gisee ku ci mel ni ay ñoom Jackson gis nañ soq nga dalal ko gis boy yi nga xamante ne tey mën nañoo wax ne dañoo bokk ci làmb. ñooñu ñooy avenir u làmb nii la mu si demee xale yi ñooy mujj doon mag ñi ñoom Modou Lo ay 2005 ñoo nekkoon booy 2006 ñoo nekkoon booy waaye léegi ñooy grand yi affaire yi boo ci yàggee noonu la xale yi am nañ avenir bu baax Jackson mi nga fi lim léegi avenir bu baax bu toppatoowee bëreem war na mën a am lu bare soq ndaanaan la dëgg la Jackson daan na ko mais ni ko Jackson daanee ñun ñëpp bett nañu keroog liggéeyu ndeyam rek ko wallu ba mu daan waaye ëmb ba la rek. Quench si dama ko jël mu ne léegi am na papa bu koy waxal ci làmb ndax làmb da ko fàttali ñu gis dafa am combat boo xam te ne dafa jur polémique moom ak Franc taxawoon na à un moment donné mu jël combat. moom ak Franc taxawoon na. waaw ba dem jëli avance. waaw ñu jël combat jox ko mais combat bi Quench la woon. Quench la woon ak Franc waaye aussi ñoom it seen palmarès bëgg nañ cee boole par Bombardier te Bombardier dootul xataraayu xam nga. day bëre rek lu mu am jël waaw mu caatu rek waaw ndaanaan la Bombardier nekk na ñaari yoon roi des arènes def na li mu war a def yëpp mais quand même nag nekk fi nag booy di la daan quand même loolu tam ta nga yor njaboot loolu tamit baaxul loolu tam baaxul si boo demee sa doom ne papa yow da ngay daanu rek non caatu Yoff mooy avenir bi même pas 2 mois même pas 2 mois même pas 1 mois 3 semaines waaw bu njëkk loolu moo doon lamb ci 3 semaines lañ ko daan bëree yenn saay sax 2 semaines mais léegi da ngay toog 1 an bëree benn yoon loolu rafetul caatu Yoff waa Yoff nan jàppale caatu Yoff bu dee bëgg na noo am mbër Yoff nag mooy village boo xamante ne nii boo fa doonee mbër boo bëree ba nit ñi di la coow nga dégg da ngay jékki-jékki rek fay kenn xamul loolu lan la nan ko xoolaat te bu jëkkoon mbër yi Yoff ñoo yoroon làmb bu jëkkoon mag ñi bin fi nekkee Yoff la woon làmb ji mais xale yi léegi dañuy gaaw a jeexal torop. Garga 2 ñëw fa Modou Lo teg tànkam. non Garga 2 warul woon a bokk ci classe waaw non Garga 2 moo mën ñi de xaw ma nag bu dajee ak caatu non mais bokkul ak caatu Yoff Poul moog Doudou Sané combat la de waaw mais Doudou Sané rek laa ko ci xalaatal
te moo ëpp expérience Doudou Sané. waaw bëri claf bi way waa Garga 2 ci favori yi la bokk Caatu Yoff moom mooy super favori. waaw super favori. mais dañu gisoon Gamou Gueye dafa nekkoon ci yoon bu baax mais Gamou Gueye gis nañu. tey lim bëri tegu ko fenn tey lim bëri baaxul. mais doon ngeen waxi Zarko fekk ko fi tey ñu ñëw ci bëri Zarko tey ni mu bëree ak xale yi. waaw fan la jëm ak xale yi. waaw non fi mu jëm ak xale yi mooy naka xale yi moytu rek la Tyson ni woon xale yi nan ma moytu Zarko mii la Tyson la war a moytu parce que dafa mel ni moo leen mën dafa mel ni moo leen mën tey yaakaaroon nañ ne sax ñaa dina risqué mais man bi ma signature ba laa geestu ni ko booy boo defee nii ngay def nii Zarko da lay daan. nan la waroon a bëree. mais non mais mu xeex bu mbër nga amal ouverture mais amoo benn ouverture créé woo benn ouverture léewtoo arrière cokkaas arrière booy bëre moom da nga koy ñeme boo ko bëggee daan. d'accord nga Zarko Bébé Diène. Zarko na dem seeti ñu mag ñi pourquoi pas lu muy bañ ci Lac de Guiers bañul Zarko normalement Lac de Guiers bañul Zarko pourquoi Zarko demu fa bëre jee ak moom loolu combat la waaw mais nag bu ko mënta am te mën a am ci ay Bébé Diène ay Jackson ak ñooñu mu caatu ba ci kanam rek.